أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe mbokkum daara Mountakha Gueye Touba Darou Tanzil moo leen di nuyu te di leen siyaare di fas yéene ànd ak yéen ci jotaay yi nga xam ni baaxoon na koo ànd ak yéen ci waxtu wi tey jii nag di altine ñu nekk ci sunu guddi ñaar fukkeel gi ak ñaar kon tey naafila gi ñaari rakk bu ci ne fatiha benn yoon sabbih isma rabbikal a'la ak inna anzalnahu ak qul huwallahu ahad ak qul a'udhu birabbil falaq ak qul a'udhu birabbin nas lu ci ne ñetti yoon Sëriñ Sangal bi radiyallahu ta'ala anhu nee na ku ko def yàlla dana ko tabaxal ci àjjana juróom-ñaar fukki dëkk yoo xam ne bu ci ne junni njëndi dana ci nekk mooy tabax yu mag te njëndi lu ci nekk junni néeg danañ ca nekk néeg yoo xam ni wurus ak xaalis lay doon te wax na néeg bu ci nekk junni lal dana ci nekk lal bu ci nekk junni soxna danañ ca nekk kon muy naafila gu am solo tey ji di altine ñu nekk ci sunu guddi ñaar fukkeel gi ak ñaar kon naafila gi ñaar rakka bu ci nekk fatiha benn yoon sabbih isma ak inna anzalnahu qul huwallahu ahad ak falax ak naasi lu ci ne ñetti yoon yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna